يا مكرم ضيف جارا كان أوزارا يا ماهي المنهدي بالخبر. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi sëñ Ahmadul Maxtaar la sant mooy ziyaara bu baax di leen ndokkale ci bis bu tedd bi ñu dëgmal muy weeru koor muy weer woo xam ne yàlla benn yoon la koy indi ci at mi waaye buy ñëw day laqaale ay ngërëm yooyu nag du xiif rek ka koy maye du mar rek ka koy maye ñu bëgg xamal nag nit ñi ci ñu bàyyi xel li koy maye ñu ne ca la ci njëkk ci la koy maye mooy woor nag du caagi ne mooy bañ a lekk bañ a naan déedéet dangay wooral say cër ndax koor kat du lu metti ndax njort naa képp ku lekk fukki weer ak benn weer mënuloo jaaxal moo la suñu borom ne ginnaaw sama weer wii képp ku bëgg a weeraat mën naa woor lu dut Tabaski at mépp bu ko neexee mën na ko woor ñu wax ne ëllëg weeru koor day ràmme kon yéen di ràmme kon nag kooku mën naa bàyyi xel waaye nag mën naa sellal gi mooy lan mooy nga wooral sa jëmm mooy lan ci sa nopp ngay tàmbalee ak say bët ak sa làmmiñ sa loxo sa tànk ak sa biir sa cër yëpp daal yëg ne woor nañ ci jaam yàlla waxuñ koor goo xam ne mooy woor taal sa clim ba sa ventilateur ne sa bureau liggéey ba wàcc dem nelaw di danga ci boole jaamu yàlla ci ko man ko jàng alxuraan mu jàng lu mu mën gën kaa néew mu jàng ñett isib bu ko mënu mu xool lu mën a jàng bu ko mënu ma def ay salaatu waa ilaa xasida sëriñ bi kenn ku ne ak ñu ko mën a jekkoo nga xam ne woor gi da nga ko yaatal bu baax ci jaamu yàlla ngir ñaan sa borom mu jéggal la bàkkaar yi ngay weesu ngir bu mu waree lu bari mën a soppeeku ndax koor moom jëfewut ñaari farata ñett gi te làmmiñ wi da ci ëpp solo ne ko suñ doon wax kuffa al lisaana waaw nga fekk sa làmmiñ ci wax dafa mel ne bokk na ci liy lora ci koor mooy làmmiñ wax dane teel a dog yéex a xëdd ak fekk saw làmmiñ ci wax ju xam ne benn solo kon dafa mel ne kon koor bokk na ci ëpp solo mooy sa làmmiñ wi ndax keroog kat Mariama bi nit ñi ñëwee mu amee doom di wax dana taykat damay woor mooy du ma wax ak yéen kon dafa wooral làmminam keroog moo tax ma ne leen taykat damay woor du ma wax ak yéen kon dafa mel ne bokk na ci yàq koor tey laa bokk na ci li mën a tax nit ki koor mu am ci am sikk sàkkal mooy aw làmminam moo tax keroog ba nit ñi ñëwee ca Mariam mu wax leen loolu te nag koor dafa am yoo xam ne ànd ak moom ndax yi saa nit woor ba àggal du ci amee lu dut ab xiifam te xam nan fii doom Sëriñ Tuubaa tegoon koor wax nañ ne Sëriñ Abdou Xadir bu koor masaa ni ñëw fépp fu dongab laxasaay ne daleen bind leetar ne ku ci mën a boole koor gi ak liggéey bi na ko boole ku ko mënut na bàyyi liggéey bi te jël koor gi ku ko mënul lool nag na bàyyil sama daal te dem xam na nekkam gi mu fi nekk ak coono la koy jëral suñ fal wax na ne bu koor masaana jot daana jël rojo bi ne këram wax ne yéen sama mbokki jullit ñi sama mbokki taalibe yi koor kat jot na te liggéey jumaa ji taxaw na ku ci mën a boole ñaari na ko boole ku ko mënut na fi bàyyi liggéey bi te dem woori daal ne ku ci amul lu mu wooree sax na ma jox ko lu mu wooree kon dafa mel ne koor fi mu toll yàlla ak Sëriñ Tuubaa yëpp xamoon nan ko Serigne Saliou moom ni mu ko fonke woon jéggi woon na dayoo ñëpp xamoon nan ko ne Serigne Saliou fonke woon weer wi kon nag nun taalibe yi nan fonk weer wi waaye ñun jullit ñi nan fonk weer wi fonk gi nag mooy lan mooy yëpp yuñ ciy tere ñu bàyyi ko te na ma wax njëlbeen rek bañ ko def njëlbeen gi rek ñu tàmbali cee woor ba ci biir ñu dagg ko tëj ci koor dafa am lu muy bañ bu dee jigéen ñi nañuy sàmmante ak lu ñuy sol bu dee góor ñi yëpp yoo xam ne daan bu nu waree daan bu nu wóorul woon daan nu ko def
ñu xam ne koor bokkut ak loolu tey naafile waaw tey naafile ndax kat sunna la te sunna kat mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ku ko bàyyi rek bàyyi nga ci dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon na ni naafile bu dee góor ñi bis bu njëkk bi rek mën na cee yéene ba koor gi jeex boobaa suñu borom nangu na seen koor ca buñ ko defee na mu waree bis bu njëkk bi man xasee yéene jur ñi naat bu dee jigéen ñi bis bu njëkk ji mën nañ cee yéene ba keroog ngant di leen dab daanaka koor moom li ci umpe dafa bëriwut ndax méttiwul noonu neexut a xam te Sëriñ Tuubaa di wax ci Tasawudur nit koo xam ne da jëf benn mbir te xamu ko mbirum moom kat du ci amee dara ma waral ñuy leeral loolu xam ne ñu xam ne koor moom jafewut yenn jafe gi bu ne weer wi feeñ na la war ab jullit mooy te bu góor la mu ne fas yéene maa woor weer wi boo ko ngant la dëkkalee nga xam ne njort woon dara dikkal bu ko noppee daan fas yéene maa woor des ci weer koor bu dee jigéen daal fas yéene maa woor weer wi bu ko ngant dabee bu jàllee rek mu yéene waat bu ko defee ndogu li saa bu 19h jotee jàpp 30 mën naa dog ndax kat fi ñu tënk dog mooy bu ndee ba jant bi so kon dañuy tënk ci jàkk yooyu moo tax ñuy wax 19h30 googu bu dee xëdd 4h30 ba jàpp ba 6h20 waxtu la woo xam ne mën na tëjee xëdd boo xasee xëdd nag ci kuy liggéey bu wàccee def ay salatum balaa doog a jot te bañ koo tënk nag ndogu yoo xam ne nag moom lépp ëdduna lay doon laal say ginaar def say ndogu yoo xam ne leer na na yow mënoo lekk genn wàll gi waaye bëgguma àdduna rek waral te mbooloo ne ci mbedd mi yoo xam ne amuñ ko kon loolu dafa mel ne yàq lay doon kon te loolu ñu ngi ciy leebire doomu aadama yu baax ñu xam ne ku ci am loo ndogoo bu ko yemal sa bopp képp nañ ci dimbale doomu aadama yi ndax nga am ci payu yàlla te ñi nga xam ne tamit amun ndog bu ñu leen tee woor noonu woor te xam ne yàlla mi leen waroo du leen neenal ndax ndogkat yomb na boo amee tàndarma di ndogu café goo naan ak as mburu soo ndogoo sax ndogu nga des na nga xaar ndax ba nu wóoragut daa nga ndékki waaye boo ko bëggee teg ci lu riis da nga sonal sa bopp sonal ci ñu ngi ko yaakaar loolu nag mën naa bàyyi xel bu baax a baax ci yooyu yëpp rek xam ne ci coonay koor la bokk ci ñi ko am di ko lekkee noonu mooy lal sa ginaar la sa palaat boo xam ne daanaka def nga ci 100 000 francs ak ñi ko amut bëgg a ndogul riis yëpp coono la ñu bàyyi xel yooyu tamit bàyyi xel tamit ngis salu koor waru nëpp dem ci place yoo xam ne bëgg rek ñëpp xam ne yow mi kat da ngaa or waaw loolu tamit mën naa bàyyi xel bu baax ne woor moom mëtta siiwal ndax wax nañ ne koor yàlla lu boole kenn mu payal ko lépp rek yàlla ko xel boobu di ñaan si moom dafa dégg ak topp ak jooju waaleykum salaam wa rahmatullah bi xulta man la di xaddaytani